asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax vidéo yi ki leen ko defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo bi passé nag bu ngeen fàttali ko ñëwoon nañ ci nan la ñuy masquer chaîne YouTube nan lañ koy masquer waaw masquer chaîne YouTube waxoon nañ leen nag fu masquer am rek démasquer dina fa am voilà moo tax vidéo tey bi dañuy ñëw wan leen nag chaîne YouTube bi boo ko masquer ba pare nan nga koy démasquer voilà parce que masquer ko benn temps parce que bëggutoo kenn gis chaîne bi ci YouTube mel ni chaîne bi existé tul nga am ko koy recherche du ko mën a gis comprendre nga. léegi nga dem ba jëmmi jamono nag léegi la taxoon nga masqué ko loolu nag léegi teggeeku na nga bëgg chaîne bi nag nekkaat public ñëpp di ko gis ak vidéo yi yëpp léegi nan nga koy defee lu yomb la ñu dem ci ordinateur bi wan leen ni ñu koy defee. voilà léegi ñoo ngi ci ordinateur bi pour réactiver suñu chaîne bu ñu désactiver woon léegi c'est très simple lan ngay def da ngay ñëw cliquer fii ci sa logo boo cliquer logo boo bëggee dugg ci li nga xamante ni moom mooy sa chaîne nga bëgg dugg YouTube Studio dina la demande yi nga créer chaîne voilà. boo ñëwee fii même chose di ngay si kaw créer une chaîne parce que compte bi par défaut gis na ni amatul chaîne YouTube parce que chaîne bi dañ ko masqué comprendre que voilà léegi mën nga cliquer fii créer chaîne wala mën nga mel ni kuy dugg YouTube Studio voilà léegi nag nga bàyyi xel su dee compte bi dafa nekkoon compte principal mais am ay compte de marque dañuy continuer affiché comprendre que exemple su ma cliquer fii compte de marque moom mi ngi nekkoon moom jotul dara ak affaire bi moom mi ngi feeñ fii mais nee na ma fii moom moo amatul chaîne mais fii compte de marque baa ngi fi ba léegi waaw moo tax li ngay def directement mun nga ñëw cliquer YouTube Studio wala nga def créer une chaîne benn la rek voilà boo jéemee connecté ci compte bi da lay propose nga créer chaîne léegi bu ñu defee nii mun nañu créer chaîne ñu cliquer fii créer voilà da lay indilaat même tour bi ak yëpp nga lay indiwaat parce que comme da ko masqué nekkul ni da ngay cliquer bouton rek démasqué directement da ngay cliquer créer boo cliquer créer ji nga chaîne bi mooy ñëwaat directement voilà léegi nag bu chaîne bi ñëwaatee données yi nga xam ne données analytiques yi des fois mun nañ tardé tuuti pour apparaître léeg-léeg mun nga ko réactiver mu apparaître automatique voilà mais de toute façon mooy bi nga defee créer chaîne rek turu chaîne beeg lépp ni mu mel noonu la lay indilaat nga def créer mu lancé waat ko chaîne bi nga désactivé woon daal di activé waat nekkaat fi mu nekkoon jeex na chaîne bi moo fi nekkoon activé waat na yesta voilà nii ka sa la ñuy désactivé ak di activé waat li nga xam ne moom mooy chaîne YouTube waaye nag nga bañ cee nekk ay pour affaire la yoo xam ne tamit da nga koy utiliser rek juste bu fekkee maanaam mënoo koo ñàkk a utiliser nga koy bàyyi xel waaw parce que boo masqué sa chaîne tamit bu dee chaîne buy dox la nga masqué ko mën na yàq li nga xam ne moom mooy sa référencement chutel li nga xam ne moom mooy sa audience voilà boo ko désactiver lu yàgg après nga activé waat ko mën nga gis na ngay dugal ay vidéo pour mu am ay vidéo nekk problème parce que day fekk chaîne bi référencé tul bu baax ci YouTube comprendre nga li nga xamante ni moom mooy algorithme yi gën nañ koo gis muy publier su ko defee mën na leen dil jafe-jafe tuuti balaa muy nekkaat en forme ci YouTube loolu la nga bàyyi ci xel bu baax lu am solo la dafa am yu bëri yoo xam ne des fois dañ ko jàngale nii rek mais du nekk loo xam ne nit ki da nga ciy foo wala nga koy non day nekk rek maanaam pour nga utiliser ko mi ngi mel ni ñoo doon ngay déplacer chaîne def ay compte de marque compte et cetera yooyu pour nga def ko dafay war a nekk da ngaa am nécessité bi désactiver ko chaîne YouTube ak activer chaîne YouTube tamit boo koy def na nekk da nga am nécessité bi chaîne la boo xam ni bëggoo ko supprimer te bëggootoo kenn gis ko ci YouTube voilà leer na leen moom ni lii moom chaîne bi moom bëggoon koo supprimer mais am na lu tax bëggoo daal kenn gisati chaîne bi waa nga désactiver ko su dul loolu rek bu ko def voilà kon vidéo bi fii lay yem ñu lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and